أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñi seetaan ci Guédé TV ñu ngi yëkkati ay nuyoo yu sell di ko jëmale ci ñëpp di ñaanal ñëpp suñuy kàddu fekk leen jàmm ak xewal di am mbégte lool ci dundal gi dundal bis yi muy bisu Sëriñ Mbàkke Buso man ci lañu fàttaliku dem gi mu doon penku joxe woon faridatul hajj ak siyaare Yonent bi sallallahu alayhi wasallam àndoon ak ñu baax ñoom àndaloon Cheikh Mamadou Fadil ak maam Cheikh Anta bañ jël see nag te ñëpp mag ñëpp xamoon ne mébétu Sëriñ Tuubaa bokkoon na ci dem joxe farata jooju bokkoon na ci mébétam ñoom njabootam googu ñu matalul ko loolee la sëriñ bi gisoon ne événement bu am solo la daal bu ma jar di fàttaliku mu jàppoon ko moom Sëriñ Maxtaar ñi nga xam ne moo gën a mujj nekk xalifa ci doomi Sëriñ Mbàkke Buso yi ne nañ koy jàpp daal su ñëwatee ñu daje ci barab bi muy Guédé jàng alxuraan jàng xasida saafu xante bernde jàng salaatu ala nabi ak lépp lu baax rek lépp ñu ñaanal ci Sëriñ Mbàkke Buso ak wasiilaam wa Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu taala anhuma yàlla dolli leen leer te gën ñoo tax seen barke muy bis boo xam ne nag am nañ ci mbégte lool ndax bi ko sëriñ bi wootee wax dëgg yàlla seetlu nañ ne mboolem yoon wi wuyu si nañ ñu mboolem mbokki julli yi wuyu si nañ ñu rawatina taalibe yi nga xam ne nag ñoo aju ci dëkk Sëriñ Mbàkke Buso fu ne la bàyyi barab jóge rek ñëw fekke si bis bi njaboot gi Sëriñ Buso bi nga xam ne ñoom lañ seqal Sëriñ Buso bi tam mën nañ ne genn kër desut kër gu ne am na ko fa jógee teewu ci njaboot gi ñu tegal suñ saabu sa tam noonu njaboot gi ñu seqal maam Maharam tam noonu njaboot gi ñu seqal Afe tam noonu taalibe yi nga xam ne ñoo aju ci Sëriñ Mbàkke Buso tam ñoom kenn desut ginnaaw kenn demuñu des ginnaaw wax dëgg yàlla teew nañ teewaay bu rafet lool moo xam ñu jógee Bawol la moo xam ñu jógee Kajoor moo xam ñu jógee Ndakaaru ba ci ñu nekk ci biir dëkk bi sax ñëpp kenn manqué wul rek ñëpp ànd nañu bis bi dundal ko ci anam gi nga xam ne jàpp nañ ne rek moo dëppook sunna ba waxtu wi sax daanaka ñu ngi bëgg a yeewee konte ndax jant sona te incha allah les ci guddi gi dañ ciy def ay màggal ak jàng xasida rek waaye daanaka bés bi moom walilahi alhamdu àgg naag jàmm kon nag ñu ngi dellu di santaat ñëpp rek di gërëmaat ñëpp di ñaanal Serigne Omar bi nga xam ne tam moo toogaayu Serigne Mbàkke Buso te doon jàmbaar ji mat sëkk jàmbaar waxtu wu nekk muy jëmale liggéey bi Serigne Mbàkke Buso kanam ñu ngi koy ñaanal moom it yàlla gën ko sàmm bàyyi ko ci suñ kanam ba mu àggale ay mébétam yëpp ñi ngi ñëw na muy kër Serigne Assane Buso moom it ñi ngi ñaanal kilifa gi fi nekk muy Serigne Abo di xalifa Serigne Assane Buso yàlla bàyyi ko ci kanam njaboot gi te sàmm njaboot gépp rek soxna Aydi mi nga xam ne yàlla dogal na ci wàllu mageel moo fi mag moom it ñu ngi koy siyaare bu baax di jottali ay nuyoom ci mboolem njaboot gi ak taalibe yi di dal di santaat ñi bu baax di sant Serigne docteur Khadim Bousso al imam docteur Khadim Bousso tam ci liggéey bu réy bi muy liggéey l'islam ci wàllu média kenn ku ne xam na ni ñaalaam amee solo ci di daxawal islamiyé bi te wax dëgg yàlla ñu ngi ci dugal loxoom bu baax a baax jumtukaay bi mu taxawal te dénk ko ndaw yi mu ko dénk ñuy ay jàmbaar lool rawatina seen kan yi mi nga xam ne xamee nañ ko baax ci terrain bi ñu ko jàmbaare daanaka événement minute bu am rek da nga ko gis mu teew fa di jëfa liggéey bu sell te xaraaj bi ak montage bi yëpp wallaahi alhamdu day aw yoon mooy réalisation bi ak lépp day tege ci yoon kon ñu ngi leen di gën a ñaanal baax yéen it seen bi suñu borom jëmale ko kanam bu baax a baax a baax ba mu bokk ci seen yi nga xam ne dañ koy tudd ni ñuy tudde Al Jazeera di ko tuddee yeneen seen yu mag yooyu mu bokk ci ñuy tudd moom it te lu mën a nekk la ma saalika alallaahi bi aziiz kon suñ kan yi ñu ngi lay yóbbante ay nuyoo tam ci docteur Khadim nga santal ñu ko baax ne ko ñu ngi sattantal bu baax liggéey bi muy liggéey ci kër maamam wax dëgg yàlla ba bañ tàmbalee màggal gi bañ koy tàmbalee waajal ba léegi mboolem lu fi jaar ci ay nadawaat ak i muhaadaraat yu am solo yoo xam ne tam buñ jël rek buñ ko traité bu bàyyi rek ñu bari dañ ci mën a jariñoo maa ngi jàpp ne ren ji sax traité nañ tam boo xam ne nii bu mat a dellusiwaat la ay yoon muy ahkaamu maanaam awlaadi zina muy muskila bu mag a mag boo xam ne jaaxal na alamul islami yi ñu traité ko ci anam gu am solo woo ay borom xam-xam yu xereñ ñu ak ay ñoo xam ne commentaire yu am njëriñ
loolu ubbi nañ buntu boo xam ne buntu gëstu la ñu ngi ko ci rafet ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax di ko encouragé ci initiative yi muy jël daal muy génne ay mawduwaat yoo xam ne yu nëbbu la di ko feeñal ci maanaam ci média bi bañ mën koo munaaxasa bu baax a baax ba mën ci am ay xulool loolu yëpp ay maanaam niveau intelligence am moo ko may loolu kon nag ñu ngi koy ñaanal bu baax moom it yàlla sàmmal ñu ko bàyyi ko ci kàttanam ak xelam ba lim yéene liggéeyal Serigne Touba yéene ko liggéeyal maam Serigne Mbacké Bousso yéene ko liggéeyal lislaam yàlla may ko di ñaanal waajurantum Serigne Guédé mi nga xam ne nii muy xalifat Serigne Baye Serigne Ndiagne Bousso moom it yàlla sàmm ko bàyyi ko kanam njaboot gi moom it moom gunge leen bu baax a baax di leen dellu di santaat baax Serigne Kandji di leen gërëm bu baax di ñaan mboolem lu ñu am ci yiw ci bis bi rek yàlla saare ko ci adduna bi saare ko ci rawatina suñu réew mi mu defal ñu si jàmm bu baax a baax ak ku dëppoo xol yi dëppoo ñu ànd ñun ñëpp liggéeyal réew mi mu jëm kanam te yàlla dëppale xol yëpp rek nawet bi jub si yàlla yóbbuñu ci jàmm te defal ñu ko muy nawet barkeel événement yi di ñëw tam muy màggal yi nga xam ne mooy ñëw te gëte mujj mooy màggal Tuubaa gu mag gi moom yàlla yóbbuñu ci jàmm te defal ñu tawfeex ñu mën koo defee te ne ko sëriñ bi santaane kon daal xam naa kàddu yi dafa xaw a maa bett ak tey ni ñu yendoo ci wàllu ab yëngu-yëngu rek moo tax duñ ko guddal lool dañ koy gàttal rek di leen sant bu baax di leen gërëm bu baax jotaay bi xam nga ay doomi maanaam ñu fi teew ñëpp ci njabootu Serigne Mbacké Bousso lañ bokk mën naa ne buñ ci tuddee suñu Cheikhouna Diop mii di doomi Serigne Assane Diop te Serigne Assane Diop di doomi Serigne Ibrahima Diop nga xam ne ci magi Serigne Mbacké Bousso yi la bokkoon kon dana mën a jëmal ñu bari ci taalibe yi mën na ki noonu tam maam Góor Kandji mi itam bokk ci waa ñii bi ñi ñoom it ñu yàgg ànd ak ñëwatu Serigne Mbacké Bousso nekk ay jàmbaar ci kër Serigne Mbacké Bousso moom mi ngi nii teew baayam di Serigne Mor Khoudia ak yeneen mbokki taalibe yi fi teew daal kon daal noonu rek lañu yendoo incha allah ba waxtu wi jot kon daal ñu ngi dellu santaan ñëpp di ñaan tam yàlla delloo si wàllu si ak jàmm te ñu fekkwaat ko jàmm te mboolem lañ fi jàmm ci yàlla rek yàlla nangul ñu ko te fulal ñu ko di wax ne axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin